صاحب نے یہ سارا مجھے نہیں ہوگا اللہ کا کام ہوا ہے تھا Ah,
apa pun dia yang beli. Semua yang mana pun dia beli. Nanti aja tu. Ia pun nak kamu, ia nak kamu beli je. Jalan ini jalan lain. Betul. Semua orang kaya ni jam jam. Aliaga. Aliyah sok kasih orang nak pergi kerja, asli mula orang kerja lagi evan apa? Atau boleh kerja? Atau mula boleh? Sesuatu yang bukan ada lalu, alat. Mudi. Syaikh Muhammad Silal, ekapur jemput, dua kapur. Oh, kalau semangat kita dia tu, kata la la ni akan apa? Impian pun nak kita jatuh ni apa? Uang pun lagi nak kita jatuh ni apa? Cuma yang kau ni kau boleh bayar ni, mesti ni mesti mesti ni apa? Dia tu mesti pun dia kau ni apa? Muhammad setua ini jemaah, mungkin apa? Dengan madu. Mustafa ya mo jek jek koy tujuni wallahi ma def ko déclaration waye nak yalla la yom jañ ñaar ya xam la ngay wut ci neeg bi yalla la ko yalla yombalal ak lepp lo xam ne rek yang ci bëgg tamu dula jaxay yalla ko yalla fakkata gëna jëf jaj indona ci mar yu na ci ba jaxi ha
jassi soriya melo sante bi ñu fay mam ngal fal ndaga yaram ñu mom yu ma nekkon ci sikini fal ndaga yaram mais ko rasu non fang yalum sans sa wala do ni sifla ba mu ba la top pour man yal ni joni ci bi na muso wul to ma kulli no du ko re saaji kilinde na nga ta kulli baba bi da mu se la wul la ilaha bare jagna lu rusna la bu ma rusul won ki suma ko tonto rek la ko tonto la rusna rek papa papa sa ya ko na so ma ki de no ko ndo waaw say ñu solo waaw ayara de legi am le lo len wasi te ñi kassel gi le deegal la xadi dañ kontan kontan nay sante yalla ñu ci yoni salam sante suñu ñaari waaju sante nay yalla ne duga nañ ci plan man rahim merci alhamdullilah yalla ni ngi sante ñep ñi ñewon ñep ñi mu tañu nga xamné seen xelang ci ñep ñu ngi leena sante di gërëm ñu ngi ñaan yalla mu may ñu fangu and ak wër bañ fi ngey benen sante maké ba mom jaro sante na mom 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 yef dem ci def ñu ngi ñaan yalla ak bu ne mu yok sante ba seen faal am bu ma ñëwé moy nekk sama baay faal lu ne la may defal lu ne la ma nangul lu ne la ma jappalé ko sante diko gërëm ki mo ki tax ma bëgg ko moy Alhaj Mustapha dama ko gis ci benn cassette muy wax lu rafet ci Mustapha telane Mustapha man de ki xamako mune ma def ko ci sala tudda man ko dina ko bëgg ma ñëwaat benen at gis ko man ko jappana la dik li nga bëgg Alhaj Mustapha ndax wax lu rafet di nga wax ci mom mo tax ma bëgg ko te yalla ta ci tek ci daw xama at bi passé ni rafet di mo di ko ñëw ñëw ko ci gamu tay ba baax lañ daal lu baax la Mustapha wax ci ñoo dina sante bi leen gërem na ke ba mo muñ mako gërem sama ko baye yalla rek lepp lu mu bëgg ci bop ci njabotam lim na ma ci bopam baye na ko yalla yalla defal ma ngi sante ñepp di gënal ñepp yow it ñu nga wax ni jigeen nga way fuñ jog rek nga and ak ñoom ñu na sante di la gënal ci gërem Ousmane Diatta ñu ñoo bokk di ka fele di ga yalla tousu dinañ waxtaan am ni ko waxe ci mbolo mi tousu ñu ngi waxtaan di set naka la ñoo mu ne liggey together ma ko sante di ko gëre mo mi ko bëgg señ bi la légui lay mu ne ah soxna si man bëgg na señ bi ne man ko xola ma la ci jitu ma la ko gëna ko kenn yalla yow ko jamba gëre gën di ma ngi sante ñepp di gëre ñepp gëre na ke way jofa nay ku man ñu fay jé fat ñi ya bi ci la fat ñi ya bi ci la ok wala mo be mini la ta jaar la ma mo be la radio jaar la amene be ma be jaar la wala moro fane si mala di jata kende wala fadjani fane ya ni mana tala ma ni mambu la kayra atele ya non lafta min ala ma ale akay ala ma ale ya sutura ala ya tanka ala ya fadin wol so si mala ni jata kende ala kana ko rinda so ko fewon ya rabbi ala kana jaw jela ala kana mo bala fandai ala ni kila ni ma rano bar ko to wato mi ya ya fanan kentula aka pata mo roy fanan mo be mi fanan kentula ba jayila ni ñi nga mo be kërën té ba mis kala ni ba le fi jabe pour la suto ni ko ak ba ta ba ci para ka no ni ni té ni fa jani alama ala ya jwa di ngol tu alama di ngol balula ay sifa di ngol na fa do ala ya men dala fu dur nak alama ala kay rakay ala ni ki la sen ni fa no bar ko to ba ta ya do a jabe de ngeen ci bëgg sañ ka ah okay ñu sante yalla suñu borom subhanallah tabaraka wa taala julli ci yalla ci tend bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñu ngi jox ñu ngi alhamdullilah ndokk li ñepp ci bes bu mag bi di leen gëreum di leen ñaanal fan mu gudd ak leer sutura adina ak al-akhirah Alhaj Mustapha sallam mi nga xamne na ganal yalla mo mo tutu bayam te ba fi bayam joge ba legi mu ngi top ci tank mi nga xamne mom la doon dox diko rafetal diko ñaanal deful yalla deful ko fan mu gudd ak leer sutura adina ak al-akhirah ni muy ufé njabotam bi ni njabot nga xamne mom la fi bay di bay ñu ngi ñaan uf ko ci ay at yu yag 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 man nak Alhaj Mustapha ci lamu mako fay wax deug neex yalla sama cyarnañ la jappalé na man ci zahir ak batin wa jappalé na ma zahir ak batin def na ma comme jigen bi nga xamne mom la bokk de ak bay xamna len nak rasulullah bi nga xamne mom lañ ko dippé mu jiddu sa bëss bu mag bo bu nga xamne moy bëss gamu ba mu tuddé ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu naan jikko yi rasulullah yam mo nga sumba ndax Alhaj Mustapha sallallahu alaihi wasallam ngeen bar ma ci kaddu bi kilifa la tay na
yaruna amna yermande amna sutura te dal na dal surtout nak dal waaw motax dal mané dal anaka ki nga xamné mom lañ ko tuddé moy rasulullah presque gel na jikko yépp ñu diko ñaanal nak fan ak wër yalla doli ko ay xewul bari bari doli ko suma limu mën reen yalla nako mëna téwel limu mën déwel yalla nako ay at ay bari ci parti ci ma koy ñaanal nak mom ak soxna bi wa Taiba wa Dakar wa Sénégal yépp yalla defal leen jamm ak ay xewal soxnaam si nga xamne moy ajaratul fat jaan mi nga xamne mo def lo duggal bopam te yalla rek tax momit ma koy ñaanal sutura adina ak alakhirah fan mo gudd ak wer yalla bayiko alhaji mustafa sen ba ba ñu magga ba omatante ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jere ngeen ñi jere jere waaw si def nonu wen ak jam anda wir ak tal parce que sayidina mohammed sallallahu alaihi wasallam yere ñet ñet amin ya rawa allah Vai, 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 vai.